لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabati wa man wala. ñu ngi nuyu mbokki julli ñëpp fu ñu mën a nekk rawatina mbokki Sénégal rawatina kilifaay diine yi. ñu ngi wax ne gis nañ weer wi fii ci barab yu bari ci ñoo xam ne ñuñ óolu seen gis lañ. kon tey moo doon ñaar fan ak juróom-ñeent ci suñ konte kon suba mooy benn fan ci weeri tabaski ci ñun. loolu mooy ne le 17 tolloog altine incha allahu moom mooy nekk tabaski ji fii ci ñun ci Medina Baye. ñu ngi ko yëgal mbooleem mbokk yi fuñ mën a nekk. ñu ngi ndokkeel ñëpp di jotal jullit ñëpp ndokkeel yi xalifa bi ndokkeel yi imaam Cheikh Tidiane di ñaanal ñëpp yàlla nangul ñu may ñu màng bés yi nga xam ne mooy bés yi gën ci jamono comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ma min al ayaami amalu saalihu fiha ahabu ila allahi min haadihi ay al ashra min zilhijja. qaalu ya rasulallah wala al jihad fi sabilillah qaala wala al jihad fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi wa lam yarja bi cheyin min dalik. Ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amut ci bés yi bés boo xam ne jëf ju baax gën na cee baax jëf ko gënal na ci yàlla jëf ko ci lu mel ni bés yi muy fukki fan yi njëkk ci weer wi. ñu ne ko ba ci jihaad ci yoon yàlla mu ne ba ci jihaad ci yoon yàlla lu may ku génn ak jëmmam ak alalam te dellu siwut ànd ak dara ci loolu. ku dut ku def loolu rek jëf yu baax ci weer wi ci bési weer wi la gën a baaxee ci lépp. ñu ne kon moo fukki fan yu mujj ci weeru koor yi nga xam ne ci la laylatul qadri nekk bu ci gën. waaye noppalu ci uute bi ñi ne guddi yooyu ñoo gën guddik bés yi waaye bëccëgi bés yi moo gën bëccëgi bés yële. kon bés yuñ taamu la ci jaamu yàlla. buñ koy taamu ci jaamu yàlla taamu ci oor taamu ci jàng alquran taamu ci dundale ci yàlla taamu ci def lu baax yëpp loolu ñi ci buuxante lépp nag nañ xam ne sàmm ci farata yi ak xewenal ko moom moo gënal yàlla lépp. ñi góorgóorlu ci xewenaatal suñuy farata waaye góorgóorlu ci suñu naafila. waa waxtu julli bi incha allah 9h lay nekk. yal nañ yàlla nangul yal nañ yàlla boole dimbale yal na yàlla dimbale suñu réew yal na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci mboolem alamil islami. asalaamaaleykum wa rahmatullah. لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.